يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين زار أحمد. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان وتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikhouna Mbacké waaye di leen nuyoo leeg koo xam ne liggéey bi at mu ne baaxoo naa ñëw bokk koog ñun muy Serigne Fallou Mbacké imam ñëw na ci turu waa Touba Brescia ànd ak sëñ Bay Jang ne ak sëñ Jaane wax dëgg yàlla loolu sëñ Fallou Mbacké imam sëñ Cheikhouna Mbacké nee na rëy na ci moom kon nag yàlla nañ ko yàgg ànd ndax ban ko tàmbalee ba nëgë ni sunu geesoo danañ gis sëñ Fallou Mbacké imam te ku ne xam ne ne liggéey bu tedd bii ma nga sosoo ca Touba Brescia maanaam tàmbali ba jëmmi ndigal la sëñ Cheikhouna dana di wax foofu sosoo waaye jëmmi nag songu kër ba am ko Touba Brescia ñoo am xaas ji ñoo am tawféex ji kon sëñ Fallou Mbacké imam ñu ngi lay dalal bu baax ci kër goo xam ne yaa sëñ Cheikhouna yéen a ko bokk yéen a ko bokk ak mbooleem islam bépp waaye tey danoo am lu jafe mooy sëñ Murtada Amar bi ngay waxtaanee Cheikh Mouhamadou Murtada te ku ne xam ne ne 11 juin dañ daa def fii ay conférence di defal Cheikh Mouhamadou Murtada bis ñu boole ko mën ko boolee nag li ma ciy jànge mooy bu may jox misaal ci yow laa koy misaal naaru gànnaar ba ne ko gerte ak gerte ak dugub ak sukkar loo ci gën a bëgg mu ne muraake kon tey danoo muraake ndax nit muraake mooy bisub Cheikh Ahmadou Bamba la te am nañ ci Cheikh Mouhamadou Mourtada ndax Cheikh Abdou Khadir Jam yi bi muy jooy mel na ne yëg nga maanaam pikiir nga nu li nga ci bëggoon moom am nga ko mooy da nga ne naa ne tekk ndax man damay taatan kon tey taatan naa waaye taatan mi dafa tuuru ndax ñëpp a jooy xol ñëpp a jooy yàlla na la sëñ Tuubaa doole sàmm waaye ñu ngi sant bu baax ñi nekk ci taabal ji borom xam-xam yi Oustaz Ndong bu ñu ko tegee ci sa loxo ak sëñ Bay Guèye sëñ Bay Guèye mii sëñ Bay Sil Guèye bu ñu ko fi tegee rek yéen ñëpp jot ngeen ci mu mel ne ci turu sëñ Cheikhouna laay waxee ndax tey bisub Cheikh Ahmadou Bamba la Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Cheikh Ibrahima Diop Masar bi ñu ko laajee danee daay addina bi buñ ko defoon muy géej yëpp ñu def koy daa waaye luy bant luy garab ñu def ko xalima di tagg Serigne Touba dana ràpp daa yi dana jeex xalima yi dana dam te Cheikh Ahmadou Bamba du jeex nga bëgg koo laaj sëñ Daaru Asan Njaay sëñ Daaru Asan bi ñu ko laajee dane xanaa loo bëgg di da nga bëgg sa bopp ñu ne ko waaw mu ne boo bëggee sa bopp nag bëggal Serigne Touba nga toog fi nga toog mu ne la demal seeti ko demal siyaare ji ko mu ne man saarahu li hudan aw saarahu li nadan aba bi ma raama min xëyri nasiyat nee na sama jàmbar ji li tax amul ndend muy Serigne Touba sëñ Daaru Asan mooy wax de te ku dégg arab déglul bu baax li mu wax man saarahu li hudan aw saarahu li nadan aba bi ma raama min xëyri nasiyat nee na képp koo xam ne da ngaa jóg seeti Ahmadou ba gis ko lu la tax a jóg da nga ci amee lii la nga doon sàkku moom da ngay dem ba fàtte ko ndax lam lay defal day rus loolu la nga doon sàkku Serigne Touba ku ne xam ne ne damay wax ne jërëjëf sëñ Touba baax na lool man ngaa yor kurus di ko wér la waaye fexeel ba sëñ bi ne la jërëjëf benn yoon képp la ne maam Cheikh Ray Fall jërëjëf mu tàkk di boy te duutu fay ba ilaa yawmil baxsi Cheikh Ray Fall bi ko laajee kan mooy Serigne Touba dafa wax ne sëriñ bi de bi ma ñëwee xëyal ko mel xëy fam ma sànni njanaaw la gën a mën a naaw juróom-ñaar téeméeri at te at yu bokkut ak at yee ëllëg bu ñu tàbbee àjjana nga xam ne benn bis mooy junni at nee na at yooyee juróom-ñaar téeméeri at nga xam ne ay milliards yi at la nee na fu ma sëñ Bamba sànni ci mennum xëy nee na ba nëgë ni maa ngi dem te néew gu ma kàng foofa kooku mooy Serigne Touba mooy borom bis bii nag
du ko nuy mokkal waaye nag mënees na cee wax luy tooyal ay xaw borom bis bi buñ ko doon miin njabootu boppam gi miin ko bu fekkoon ne bokk ci lem say loxo doy na njabootu boppam gi def ko la ko dale ci soxna Fatou Dia la ko dale ci Cheikh Mamadou Moustapha la ko dale ci Cheikh Mamadou Fadilou Mbacké wallahi hasim kenn ku ci nekk rappal nga sa wéram ci Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne moo fi mujj ci doomi Serigne Touba yi te mu doon ku doy waar mu doon koo xam ne liggéey na sëñ bi liggéey boo xam ne ñëpp ci teg bët kenn doyulu ci waaye moo ba nëgë ni moom mi ngi fi moom Cheikh Saliou danoo feeñu fii ci kër sëñ Touba gi dañ koy wët mu jafe ci jamonoy liira ba am 240 millions liira ñu yóbbu daayira Sayxul Xadim yi biñ ko yóbbu ñu nettali ko ndigalu Cheikh Mamadou Mourtala yi mu daal di bind ab lettre signé ko lettre bi ba nëgë ni mi ngi sama sac bi moom Cheikh Saliou le 8e mois 2000 la bind lettre bi ba mu noppee Cheikh Saliou jëm ca bind signé ko kenn ku ko mën a tricher amul waaye dafa wax ne ndigal li nga xam ne Cheikh Mamadou Mourtala jox na leen ko muy wët kër maa ngi koy feddali su ngeen ko wëtee maa ngi koy feddali waaye maa ngi leen ci ñaanal ndimbalul sëñ Touba fekk leen ci ak tawféexam ndimbalul sëñ Touba fekk leen ci ak tawféexam yëmu ca moom Cheikh Saliou mu yëkkati ñetti takki suuf ñett kon xamoon na ne danañ am kër gi ne su ngeen ko wëree ba am ko def leen ci jël leen suuf si def ci kër ga keroog bañ ko amee ñetti takki suuf si mi ngi ci kër gi waaye li tax mu nekk ci mooy sëñ Jili sëñ Fallu kenn wax ko dara sëñ Jili moo ñëw fii ci kaw moo fi njëkk ñëw ci ahlu Mbacké bi mu toogee ci kaw xool kër gi mu neex ko dafa wax ne na ngeen xam ne fii bis ne ka tey Serigne Touba def na ko maanaam def na ko Touba jegeel ci Touba jun jegeel la su ngeen fi jóg seetee jëmati fi lu ngeen bëggul sëñ bi gis ko wala mu xam ko bu leen ko fi indaale waaye lu waay bëgg nag boo ñëwee ci kër gi da nga ko am sëñ Mamoun sëñ Dame musuma xam fii bët xonq fi ñu ne diw da nga koy waaj a jàpp wala jàpp na ko ba noppi nat ko ñaanal ci kër sëñ Touba gii te yàlla dimbaliwu ko fii bët bu fi xonq bu xonq bu duggee ci kër gi gis nañ sëñ Touba ne day weex tàll loolu sëñ Cheikh naa mi xam ne ci dara am na koo xam ne mos a bindu ci daayira bokkul ci social waaye bu faatoo ñu ne kër sëñ Touba gi ñoo koy sang-sang ko ñoo koy dajaleel ba mu des ñu jox ay bokkam fii mooy ngërëmul yàlla kon nag tey jii danoo amaat beneen 12 juin bi mooy dañ ko daa defe cib saal waaye ñu xalaat ne tey jii nañ ko yéema mos def ko fii waaye ku ne xam ne ne fii day noppees na ko bàyyi kan mooy Serigne Touba mën naa ci joxe mel ne misaal am na góor goo xam ne da daan leb gi du ko jëf ci boppam waaye da daa def rek njaboot gu ñëw mu dimbali la di sarxal nit ñi di maye di daloo naari gànnaar yi ba egg ci bor yi te juróomi téeméeri dërëmi ngordu sa mbokk la juróomi téeméeri dërëmi ngordu waaye mu xam ne bor kenn du ko faatuwaale mu daal di bind ne fa alayya adyunu xismatin xat samtuha bayna alkiraami la ala an yaqduha fa alayka ya muxtaaru awalu xismatin wa alayka ya siddiqana saniha góor la goo xam ne jamonoy sëñ mag bi sëñ baa ngi ca géej ga fekk mu yore juróomi téeméeri dërëmi ngordu te jébbaloogul ci sëriñ bi waaye amee na bor fekk muy ab xaadir bor bee tam lëjal na ko te bëgg koo faatuwaale mu bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróomi woy sëñ Moustapha Salihu yàlla na ko sëñ Touba doole fayal moom ku yàgg gëstu sëñ bi la mbind moomu lim ñuy jege-jege bi ñu ko wonee dane kii dawul tëje mbindam fii des na daal di génnee mbind ma ne lii la ko tëjee moom sëñ Moustapha Salihu léegi nag mu wër ci Sénégal ngir bëgg ku ko dimbali nan déglu baax li may wax ñu fayal ko bor bi am na ci kum dem nee na ko am naa ko waaye uma xolub joxe ko waaye mag ñi dawuñu fen ndax sëñ bu mag bi nee na wa tarkunal kasiba yaa ixwaani afdalu min tilawatul quran bàyyi fen moo gën jàngi alquran mu ne ko man de duma la fen am naa ko waaye uma xolub joxe ko waaye ni ngay def mooy demal ci diw ba mu demee ci kooko dana ko man li ma lay dimbalee mooy am na ku ñuy wax Ahmadul Mbakki tubaab yee ko jàppoon waaye nag daa toogul fenn ndax boobu day doog a ñëw jóge na Ndar wàcc Louga toogul fenn waaye boo ko gisee da nga fa fekk xol bi da nga fa fekk koom bi dana la ko defal fekk na nag moom bi mu jaaxlee am na garab bu ñuy wax garabu xël mu bind lettre bi
mu bind woy yi ne duutu ko jàngati na koy posté yonent bi mu demee ci garabu xël gi dafa xool xibla benn reen boo xam ne mi ngi mel ni jëm na Màkka mu roof fa lettre ba ndeke ne lettre bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot na ko jox sëñ mag bi ci géej gi mu ne ko boo demee na nga ma fayal bor bi sëñ mag bi sëñ bi nee na kooku bu ñuul woon it may ñëw ba ci moom fayal ko yàlla dogal sëñ bi ñëw ba ndaam bi mu wàccee Louga dafa ñëw bëri jàmm Cissé ci ñeenti fan ya juróomi fan ya mu ñëw ci ndaam Sànnoosi bi mu ñëwee ndaam Sànnoosi moom sëriñ bi laaj sëñ Siré Lo te gis na sëñ Siré kër gi mu yor dafa tuuti mag ñi bëgg koo wëlbati bëgg koo daloo ndax dana ana Siré ñu ne ko Siré day mi ngi fi waaye daa mel ne daa xaw a maanaam kër gi daa xaw a rab këram daa rab mu ne bu kër ga rappet xol ba ñagu na la tax mu ñagu mooy moom daa jébbal woon ci sëñ bu mag bi avant muy dem ci géej gi mu ne bu kër ga rabbee xol ba ñagu na sëñ Siré nee na keroog bi nga xam ne sëriñ bu mag bi xawma lu xew waaye nee na ma ñëwal wuyu te waxuñu ma ku mu doon nee na bi ma nee tël xam ne mooy sama waa ji mu war ngelamu li kawar bu weex gi feeñ te bu ñuul la yóbbaale woon nee na sama tànk yi dafa damm nee na mu ñëw ak ngelamu li ba egsi ci man ndax mënatuma avancé nee na mu ne ma sëq yëkkati ma ne ma Siré ma ne ko Mbàkke mu ne ma foo may dalal nee na foo may dalal jooju bi ma ko sëñ bi waxee xanaa ma dugg ëllëg àjjana xam ne àjjana moo dàq foo may dalal ji waaye wallahi xasim ne na foo may dalal ji moo ma dàqal àjjana léegi foofu mu daal di ñëw jiitu tànk yi laxasoo waaye bis bi ci guddi gi fu néeg waroon a nekk na fa fu kees waroon a nekk na fa gëléem yi ñu di ko yeew ndax ñëpp dégg na ne sëñ baa ngi Ndaam Sànnoosi jàpp ne ñaari fan la fay am mu nekk fa weer waaye li gën a yéeme nga xam ne Sëriñ Tuubaa ku ko umpulee njanaaw yi umpulewul ko suuf si xam nañ ko biddiw yi xam nañ ko weer wi xam nañ ko jant bi xam na ko sëñ Siré nee na awma lu dul ñu wari mu ne ma Siré ma ne ko mu ne bul fi yeewati dara ndax liñ doon lottal muy xar yeeg gëléem yi ak nag yi bii li fi des ñoo ñëw ne ma danoo yëg ne da ngay dem te boo demee daraje yii nga xam ne mooy daraje deret yi duñ ko am mu ne ko bul fi yeewati dara mu ne ko duma yeewati dara lu jiitu nag koor boobu di jeex góor boobu ma la doon wax ne la daa am bor bi mu waree jóge Masar ñëw ci sëñ bi te sëñ bi da ngay ñëw ñetti fan juróomi fan fukki fan doo ko gis waaye sëñ bi ci boppam ginnaaw julli gee woo na ñeenti mag ñeent mi leen waxtu sangam ci fajar gi kenn ku ne kii na nekk ci penku kii nekk sowu kii nekk sol kii nekk gannaaw mu ne ku ngeen fi gis muy ñëw tudd Ibra Diop dëkk Masar su ñëwee nee leen ko na agsi nga xam ne fu mu mën a jaar rek dana am ku ko gis ne ko yow noo tudd mu ne ko Ibra Diop foo dëkk mu ne ko Masar mu ne ko ku tedd ki moo ne boo ñëwee nga teel a agsi mu ne ah waaw man lu ko wax ne ko maa ngi ñëw xamu ko fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko boo demee ba Ndaam Sànnoosi danaa la boole ki yore bor bi ndax yonent bi la yaakaar te yaa ko war a fay ndax yaa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu boo ko dégloo rek yow yaay confirmé ne ki doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waahiran wa baatinan mooy Serigne Touba mu daal di jaaxle bi mu jaaxlee mu ñëw ci fajar gi nuyoog sëriñ bi yëkkati ñaari ngisa nag kon mën na ne mbuus rek ne ko Ibra Diop waññal ma mbuus ñaari yi te bul ko jaxase mu jal lii wàññi lii ba mu noppee mu ne ko nu mu toll mu ne ko mbuus lii de ma jal fii ñaari téeméeri dërëm la lii ñetti téeméer la mu ne ko ñaari yi boole ko ñett yi fayee ko say bor te moom waxagut mu yuuxu ci fajar gi yuuxu mu ne ko looy def nii mu ne ko damaa waroon addina bépp te bëgguma faatoo ak bor comme mujjee tegtal nee na moom su ma la gisee da nga ko def te waxuma la ko waaye dama laa bëgg a wax jafe-jafe yi mu ci amoon daal di koy wax bataaxal bi mu bindoon yonent bi ndax dana yonent bi fayal benn téeméer bi Seydina Omar Seydina Abubakar na nga fay benn bi Seydina Omar fayal benn bi Seydina Aliyu Seydina Ousmane ñeenti sahaaba yi ak sëriñ ak yonent bi juróomi téeméer la sëñ ba dafa tàng ba yëkkatiwaat beneen téeméer na ko maa ko ci duggee daan ko sa law day garab xël googee reen ba nga ko defoon ba nga ko fa defee la ma ko yonent bi joxoon ne ma pour koo doon yaa war a fay borom yaa war a dundal ak njabootam te kii man la yaakaar te yaa ma fi nekkal kooku mooy Serigne Touba képp ku mën a war nag ne fii ma taxaw ne Serigne Touba rek ka tax may wax képp
ku mën a waat ne Serigne Touba mu ne xet yi àddina ak alaxira képp ku mën a waat ne Serigne Touba mooy ki doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lambal sa poos du ma la sas yaa xam la nga bëgg nga ne lii de njukkal naa ko Serigne Touba lii de maa koy sant Serigne Touba mi nga xam ne moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saay ak ci baatin dama ne ku mën a waat ne mooy Serigne Mame Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Mouridine mooy sa bige Kumba Fall farata din yandeer barke borom Tuubaa waaw barke borom Tuubaa bismillah aywa addi jóg leen Cheikh Ibrahima Fall waaw jox leen ko addi dama ne ku mën a waat mooy ne Serigne Mame Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Mouridine mooy sa bige Kumba Fall farata din yandeer Serigne Cheikh Darou Assane Ndiaye Cheikh Massamba Diobam Sam di sa keroog Cheikh Ibrahima Diop labruka matal xa bi isrika mislo Cheikh Ahmadou Bamba mislo Cheikh Ahmadou Bamba wala tufta kula ladima tatusiru فضل منكم وعيد محمدا عيد محمدا الصلاة في الفضيلة waaw damaa wax ne te duma wax di lambutu ci sëriñ bi ñaari euro fii wax naa ba daaneel yëkkati ne lii soxna may la koy defal ci laylatul xadri lu waaye bëgg fas ko ci mel na mbokk mu sant Fall wax na ko ca saal ban doon siyaaree Serigne Cheikh sëñ Mamour fee ca Beleria fasal laa wax man yënuwuma attanuma waaye Serigne bi moom rëgaluma ci mbiram saa mbiri bopp nag bu ko kenn lijjanti waaw waaye nag mbiri sëñ bi moom ñeme naa ci ma ne lu waay bëgg fas ko ndeke ne fas na ci biir boo xam ne ñaari fan ak ñett yu ne ambulance moo koy jëli ñu dem ba am fukki weer ak yaar may wax ba daaneel di faslu mu ñëw jël micro bi Fall la sant du ma ko fàtte fii ci Beleria daa dem man maa jaar fii dangaa wax ba daaneel tàng ne lu waay bëgg fasal joxeel yenn ñaari euro képp laa joxe woon kero ñaar ndax moo nekk sa poche ma fas ne biir bii li ñuy wax ci sëriñ bi bu ko sëñ bi déggee te man ko naa tàggoog moom nee na kero ba nëgë ni biir muy metti sax ku muy metti doo ma ko nettali maanaam doo ne ma nag sax sama biir day metti li may tëjee nag sëñ daam li nga xam ne maanaam sëriñ bi bu nu am complexe ci waxtaane ko ndax sëñ bi xëjul cim xel te li jot a feeñ moom jubluwu ci woon feeñal ni ko sëñ Mamour doon waxee waaye mënut a ñàkk bañ a feeñ li tax mu feeñ mooy dafa am benn naar bismillah ku bëgg saw fan gudd te bëggoo yées ci sa njaboot sa morom say morom te bëgg am barke bu ñu naan Serigne Touba del déglu borom weer yi ñuul yee may jàkkaar lool Abdoulaye laalal ma borom weer yi ak kam dendal képp koo xam ne bëgg nga yées ci say morom bu naan Serigne Touba billahi lasi laa ilaha illa huwa ngay mbal di wax da nga am déggu la jam goo xam ne doo tàbbi sa war a moom waaye da nga am jafe-jafe moom kenn bu lool moom ndax sëriñ bi dafa xajul ci xel xajul ci lenn dogalub yàlla la waaye fit bi ak ngor gi ak jom gi moo ko may lim am sëriñ Saalihu Mbakke dafa am naar boo xam ne Cheikh Soy bu da ko daa yéem bi mu koy yéem Cheikh Saalihu ne ko de man de sallaahu am naa xaasi bokk ak moom train saxaar mu nettali ma ko boppam naar bi fan la jaaral sëriñ mag bi naar bi dafa nekk gànnaar yor soxnaam mënut a fexe ba am ci tout tànk fukki at ak juróom mu wër ci gàdd gi naar yëpp surafaaw yi ñu ne ko waxin wu xoromu lan ko wax ñu ne ko am na wali wu xew wu ñuul wali wu ñuul wu xew am na wali wu ñuul wu xew woo xam ne soo ko gisee de da nga am tout tànk Cheikh Soy bu mooy nettali de sëñ Abdou Samad moom Cheikh Soy bu moom a nettali ne sëñ Saliou dafa mujj ñëw fa ne ko man am naa xaas yi dugg saxaar naar bi nettalil ma ko boppam loolu kon leer na naar bi am na soxna fukki at ak juróom mënut a am tout tànk mu wër surafa uy laaj leen ko ñu ne ko li la ko mën a may mooy am na wali wu ñuul woo xam ne wu xew la dafa xew na boo fa demee de da nga am tout tànk léegi yàlla dogal
mu ne moom waaye nag dan na ko ku naqaree gis la ku naqaree gis Cheikh Ibrahima bu mu wàññi rajo bi ku naqaree gis la yokkal ma ko ku naqaree gis la moom ñu ne ko sëñ bi nga bëgg a gis ku naqaree gis la ku naqaree gis la waaw noonu la baaxee léegi mu ne kon du ma jóg ngir moom waaye su ma jógee jëm Gàmbi di jëndi marchandise danaa fa jaar gis ko mu toog ba mu yàgg muy jëndi marchandise jëm Gàmbi bi muy wàcc ci saxaar gi sëñ bi yab la ne ca gaar ba ne am na naar bu naan Ibrahima bu ñëwee na teel a agsi te moom Ibrahima la tudd ñu taxaw ci wago yi séddoo laxasaayu daane Ibrahima ana Ibrahima moom mu ne moom Ibrahima la tudd waaye mënta wuyu ndax waxul woon ne sëñ bi maa ngi ñëw am mag mu ne ko yow kay amal chance yow Ibrahima la nay wax am naaru gànnaar bu jógee gànnaar tudd Ibrahima nga tudd ñëwal bi mu ñëwee nuyuwul sëñ bi bàyyiwu ko mu nuyoo dafa ñëw rek jub sëñ bi sëñ bi xaal dikkal ko mu def nii Ibrahima loxaam bu tedd bi baaraam benn bi ne ko yaa Ibrahima xad wahabtu laka xulaaman ismuhu Ismaïl yow Ibrahima may naa la doom ju góor joo xam ne Ismaïl lay tudd maam tur sax da ko caa indaale ne ko nii léegi naar bi jaaxle waxatul soxlaam sëñ bi yeewi ko waaye dafa ñaw bi mu génnee dafa bind waxtu takkusaan bi ak li ko sëñ bi wax ak ni mu def baaraamam ak ni mu tuddee xale bi daal koy bind cross ci askay daal dem Gàmbi jëndi marchandise def fa ab temps ñibbisi bi ñibbisee fekk soxna si yor ab liiram di nàmpal mu ne ko yow da ngaa ab doomi jàmbur xanaa ngir bëgg a wettaliku mu ne ko déedéet kii maa ko jur mu ne ko noo ko juree mu ne ko bis tàngam gannaaw tàkkusaan sama biir bi dana caw di metti ma dugg ci wanag wi am gone naar bi mu xoolee këyit wi mooy bis boobu waxtu woowu waaye des na mu ne ko waaye nu mu tudd mu ne ko sa baay comme amu woon njaboot te mooy Ismaïla tuddee woo ko kenn moom lañ ko tuddee loolu Cheikh Saliou nee na am naa xaasi bokk ak naar bi saxaar kooku mooy Ahmadul Bakir yàlla na nu xettali nañu ba noppi ndax sëñ Ibrahima mosal dane law lam yurid bi rabbi kulla salihatin maa jiitu baabaka wala axyaar astahibu nee na su yàlla nëmmul woon faj sama aajo du ma ñëw ci buntu sëriñ bii di jaxasoo maam Cheikh wala may jaxasoo sëñ Darou Assane wala sëñ Mat Jaw Paxa wala keneen nee na ñooñu jagal na leen ba noppi nee na bu yàlla nëmmul woon sama aajo faju du ma ñëw ci buntu sëriñ bi di jaxasoo gaa yu baax yooyu nga xam ne ñoom boo jaxasoo ñoom rek boo ëggul ci sëñ bi baax nga ba noppi kooku mooy Cheikh Amadou Bamba yàlla na ko sëñ Tuubaa doolee fayal sëñ Mamour Mbacke yàlla na fi yàgg ci wér jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah